jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo seetaan info bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal ñu ngi ci mois décembre ba tey nee naa la décembre bi damay fas yéenee ñëw comme ni ma ko defee woon ci jaaykatu fer yeeg jaaykatu bagage yeeg cuuraay ak parfum ndax ku ne décembre xam ne xale yu jigéen yi dañuy bëgg a def lu baax mooy dañuy bëgg a defar seen kanam ba mu yànji dañuy bëgg a pose defar seen i ween lépp rek ngir yànjal ba mu yànji ndax gone góor yi bëgg ndax loolu laa ko mën a waxee li ñuy ñëw nag ci nga xam ne mooy El Hadji yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci Mbàkke Bawol tey moom la ñuy waxtaan sil li nga xam ne mooy pose make-up ak yi nga xam ne ñi mooy li mu làmbool nan lañ koy dundee ñoom fii ci Mbàkke ak yan jafe-jafe lañ ciy dund ak lan lañ ciy dund ndax nee naa la liggéey ak jigéen dafa xaw a metti ndax jigéen ki caprice sama kii yëfam waaye lépp rek tey El Hadji lañ toogal lépp dina leer ci biir info Rewmi El Hadji maa ngi lay nuyu. waaye maa ngi lay fay di leen béggee yéen waa info di leen ziare lu bëree bëri xam nga di kontaan ci seen liggéey aussi liggéey bu rafet ngeen di def dama leen di siiwur di leen béggee lu bëree bëri daal waaye macha allah. El Hadji bu ñu nee pause rek xel yëpp day dem ci xale yu jigéen ñi tey lan nga mës a dund ci liggéey bi loo xam ne métti na la leer na la ne lii jigéen moo la ko teg sa yàlla daf la xiir ngay liggéeyu jigéen muy ngay pause. waaw loolu bëri na ndax des fois ku woote da ngay am façon nit bu ne façon jigéen bu ne ngay gis am na ñoo xamante ni si dañoo ñëw ngir pause am na ñoo xamante ni si dañoo ñëw ngir ndaka su dul leneen ndax liggéey bi boo ci nekkee façon femme bu ne ngay gis am na femme yoo xam ne dañuy ñëw maanaam pour di la yàqal daal aussi di ñëw pour di la déranger ndax da ngay liggéey am na ñoo xam ne da nga leen defaral ba pare ñu dem duñ la fay ay affaire yu demee noonu yooyu yëpp mais ñàkkal sa bopp fula la waaw yu bëri daal da nga ko ciy jànkoonteel xam nga ba ci say yow ak sa soxna dañuy dem ba jigéen ñi dañuy yàqal ci côté yooyu yëpp mais daal alhamdulilah daal boo xamee nañ ciy doxee rek alhamdulilah. El Hadji bu ñu ne pause rek dafa am tuuma bu leen nit ñi di teg ne ñi nga xam ne ñooy pause xaaj bi yëpp ay góor jigéen lañ dama la koy wax ngay dégg ndax tuuma boo xam ne mi ngi tegu seen der la tey tuuma boobu nan nga ko mën a tegee wala lan nga ci mën a wax ci baat yi nga xam ne ñi ngi leen koy teg ci góor jigéen ci pause kat yi. voilà loolu maanaam du ci pause kat yi rek monde entier la nit soo bëggee sa bopp xam nga gëm sa bopp xam nga surtout chaque jour nga nekk si jigéen ñi ndax loolu la suñu borom jox nga ciy liggéey il faut ñu am benn baat boo xam ne dañ koy jël di ko teg sa kaw mais loolu garaawut loolu pas garaawut li ñu lay waxal daal ne buñ ko gis nan la nekk nga gëm sa bopp comme ni ngeen ko defee nii chaque jour boo ñëwee nga nekk sa place gëm sa bopp ndax doomu aadama yi kenn mu leen a tee di wax waaw dañuy wax rek moom ndax fii àdduna la soo bëggee dem il faut ñi nga xamante ni si ñoo nekk say noonu il faut ñu lay goral di wax say tànk leneen ak leneen sa ginnaaw mais alhamdulilah daal. tey yan façon pause moo am ndax pause yi léegi bëri na ay façon am na ñoo xam ne dañuy ñëw def lalal basang bi ak beneen ak beneen ak beneen tey mën nga ñu expliquer ci wàllu pause tey ku am xew wala ku am cérémonie wala ku am fête boo xam ne da nga cay dem ban façon pause nga jàpp ne moom la nit ki war a yellool ci kanamam. waaw pause yi ça dépend ci li nga xewle rek ndax ki xewle mariage ak ki nga xam ne séet la day sëyi ñaari pause yooyu bokkuñu ak ki nga xamante ni si day defaru ngir toog këram bokkuñu ak ki nga xamante ni si day defaru ngir di xaar alaajeem ak yooyu yëpp bokkuñu ku am xew posam boo xoolee mooy gën a xumb daal mooy gën a bu dee xef bi mooy gën a gudd bu dee ongle yi mooy gën a bëri ay affaire yooyu waaw mais bu dee tamit ku amul xew nii moom lu simple lay def rek waaw ay différence yi daal bëri na ça dépend ci li nga xewle xam nga ak li la tax a jug ngay pause yi. ñu ngi ci décembre bi xale yu jigéen ñi ñu ngi ñëw bu baax di waajal li nga xam ne mooy décembre bi. waaw xale yi moom ñu ngi ñëw di waajal décembre bi xam nga di defaru ñii di préparer seen jëkkër ñii di def préparer ngir seen i copains waaw ñu ngi ñëw bu baax a baax ñu ngi pare décembre bi tamit. El Hadji métier mi bëri na ay nit ñu ci nekk lu baree bari surtout Mbàkke moom mën naa ne la foo romb rek pause kat nga fa yenn saa yi nga gis nit koo xam ne ci sinap wala leneen koo xam ne dafa pause ay xefam laalleeku wala li nga xam ne mooy ay yéenam dañ loolu lan moo koy waral ba jafe-jafe yooyu yenn saa yi mu di ci am. waa jafe-jafe yooyu li koy waral mooy comme bëgg lu yomb comme ngay pause yor sa place am client doo génn xaalis pour jënd matériel bu baax. loolu moo koy waral da ngay gis ñu koy teg ci WhatsApp yi xam nga boo seetaanee da nga koy gis ñoo xam ne dañuy defar seen make-up bi di am problème loolu mélange bi mooy fanaan wala soit produit bi yomb am na ñoo xam ne produit 2000 1500 yooyu la ñuy jënd yooyu day def ay effet quoi day yàq bu dee da nga jëggu pour liggéey da ngay wut produit bu baax nga ciy liggéey xam nga dem ci cosmétique yi damay bañ a publicité yu mel ne yeneen gars yi noonu dañ lay jaay matériel yu baax nga liggéey ndax loolu moo lay may cliente waaw soo bëggee am cliente da ngay def lu baax nit ñi di la ci fekk si waaw ndax nit ñi seen xaalis lañ yor rek lu baax lañ bëgg képp ku ko man rek xam nga ñu defee ko noonu ñëw ci yow.
ci wàllu pose jafe-jafe yi si sante geeg boddeeku geeg dégg naa seen métier mi bëri na ay bagage ay trop si sante geeg affaire yi tey boo ci sa moromi posekat yi lan nga leen di wax wala yenn saa yi nga dund ci benn jafe-jafe boo xam ne leer na la ne yow kii yéen a bokk métier mi moom moo la ko teg. waaw jafe-jafe boobu li ma ciy dund mooy comme ñun posekat yi dëgg la waroon nañoo gën a manko amaana sax manko nañ mais waroon nañoo gën a manko ndax kenn day ñëw fii fay la pose 1500 wala 2000 nga defal ko xam nga wala te loolu arrangé wu la boo ko defalut tamit bu génnee dem ci keneen mu defal ko loolu day yàq liggéey bi ci suñu posekat yi daf ñuy yàqal ndax tey man na maa bañ 1000 francs keneen nangu ko instant boobu noonu kon loolu baaxul client yi suñu demee dañ naan dama demoon ci élage mu bañ maa posé 1000 francs ma dem ci kee mu posé ma 1000 francs boo lëggee naa dem ci kee fekk loolu yow amaana sax li nga ciy am bëriwut la nga toog sa place fees nga liggéey ba ngoon doo am xaalis ndax lan li ngay liggéeyee moo yomb te liggéey bi yombul quoi affaire pose xam nga affaire de art la da nga ciy dund bu rafet xam nga di ci def lu rafet xam nga bu paree tamit mu seer ndax lu baax du yomb su dee da nga bëgg lu baax man damay dem ba Dakar ay asilem jënd bagage ñëw fii sax li ma fi jëndee bagage bëriwul ndax damay bañ yomb gi daal ndax yomb gi mën na ci def ay effet secondaire affaire yooyu noonu. dañuy ñëw ci tatouage xale yu jigéen yi moom dañuy tatouage sa fépp la ñuy tatouage hélas tatouage fan ak fan ngay tatoué wala yow fépp fu jigéen ñëw rek ne la fii laa bëgg a tatoué rek pare nga pour defaral ko. waaw man damay tatouage fépp ndax booy yi fu ne la ñuy defaru te defar bi tamit doo ci xool lu dul sa xaalis xam nga amaana sax doo ci yëpp dara am na ñoo xam ne suñu la gisee ngay def yooyu dañuy def ne dañ ciy am plaisir fekk da ëllëg du noonu mi ngi mel ne yow mi may introsé ni ngay def loolu sa liggéey la man su may tatouage fenn loolu sama liggéey la xam nga du ma ci sentir dara du ma ci yëpp dara doon naa ko gën a def nag mais lu ci ëpp léegi wàññi naa lu bëree. mais am nga booy yoo xam ne yaa ngi nekk ak ñoom ñoo xam ne tatouage rek la ñuy yëngu xam naa ci kenn koo xam ne moom bu la tatoué nga xam ne lépp dëgg la mi ngi nii jàkkaarloog man tey mas nga ci gis koo xam ne mas na la ci créer problème ndax boo ne fépp ngay tatoué ci kanamu jigéen ak fépp tey mën nga tatoué nit mu yuuxu wala mu indil la benn problème boo xam ne mën naa am daal mu jural la ay jafe-jafe nan nga koy dundee. waaw mas naa koo def am benn femme boo xam ne dama ko tatouageal ci côté jumbux bi noonu après jëkkëram gis ko indi ko ci problème mu ànd ak jëkkëram ñëw sama place man ne ko li du dara maa ko tatouageal mais séntu ma ci dara kii amaana sax bi ma koy defaral boobu marié gut loolu yàgg na kon dafa topp couleur gi moo tax mu ñëw ma defar ko mais bu dee man sa jabar na ci sa xel dal kaa boobu moom mas na ma ci dal ba mujj waa ji ni dama ciy plainte dama ciy def li affaire yooyu noonu mais samay mbokk ñoo wax ak moom xam nga man ma waxtaan ak moom daal waaw na ko tamit aussi defuma lenn loo xamante ni si lu aay la ndax dama nekk ci sama liggéey sa jabar bi ma koy defaral ci biir place bi laa ko defalee nit ñi ñu ngi toog kon mënu maa seex ak moom dara amaana sax yoruma numéro mala may seex ak moom dara kaa boobu moom mas naa ko cee am. ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm moom nag sama kóllëre bu yàgg la mën naa ne la sama nit la yàgg na torop booba xale laa moom xam na ci dara booba mi ngi yor ambil di wër kon nag kóllëre gu dem booba ak léegi ba tey ma ñëw fekkaat ko ci place am macha allah muy liggéey nekk ak ay employé muy nit ku baax nag nit man baax rek laa xam ci moom ndax nit ku am kóllëre la ndax koo xam ne bi ngi koy xam ëpp na juróom-ñetti at wala ëpp na fukki at ba tey heure boo ñëwee place am day jaar sa tur nuyoo ak yow jàmm santeeg yow décembre bi nag ñëpp xam ne info réew mi dañuy génn fépp fu ne la ñuy dugg mooy lépp loo xam ne xale yi jigéen yi yitte woon nañ ko ngir def ba mbaax rek dañ fay dugg moo tax ñu daw ñëw si ci place am muy hélas di waxtaan ak moom waxtaan bu am solo bi ñu waxtaan ak moom lépp rek pour xale yi jigéen yi gën a mën a waajaat gën a xam fu ñuy teg seen temps ndax décembre bi ñëw na hélas lan ngay dénkaat xale yi jigéen yi ci décembre bi waaw xale yi jigéen yi décembre bi ni ma leen ciy dénk mooy ñu gën koo dundal rek xam nga dundal bis bi xam nga te 2021 bi gënal ñu 2020 bi xam nga bu naree ñaaw tamit mu mel ne 2020 bi xam nga xale yi jigéen yi defaru xam nga clients yi ñëw sant yàlla daal Sénégal dem ci kanam. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal. waaye ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen waa info yow it sama xarit bu baax nga bi ma yàggee ñëw sa kër yàgg na xam nga ba tey nii day rafet kon yàlla na gën a rafet di gërëm sama cameraman bi tamit Fallou Baye Mbène ñu ngi lay bégg lu bëri xam nga seen liggéey rafet na ñu ngi koy rafetlu lu bëri ok jaajëf Aïcha jërëjëf mbokki internet di santaan nañ leen bu baax di leen gërëm hélas la ñu jàkkaarloo woon suñu entretien tey doon waxtaan li nga xam ne mooy pose make up ak tatouage ndax tatouage nee naa la fu ne lay dem moo tax ñu doon jàkkaarloo ak hélas di ci waxtaan ak ñoom ñu ngi leen di jaajëfal di sant ñëpp di sant emploi mi nag ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci place hélas rek ñu ngi koy sant muy raqam yeeg ñëpp di leen jaajëfal ay nit ñu baax lañ ndax boo fekkut hélas ñoom nga fi fekk sa dina la accueillir jàppale la defal la li nga bëgg ba mel ne hélas mi ngi fi kon ñu ngi leen di santaat bu baax di sant ñëpp di leen gërëm di sant Serigne Fallou bu baax nee naa la bu image yi rafetee yaa ngi moom la jaajëf ba beneen yoon incha allah